mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. biñ leen gisee mooy ba ñu gisee ba gis la nga xam ne mooy bagage ya gis nañ ca mbattu ga nag léegi nag atte bi nag ngeen xool nan la mbokk yi di àndee ak ci gis-gis boobu nag. كفوا أيديكم. لا يعقل أن يكون الصواع في رحل بنيامين. لا تتصور السرقة من هذا الوجه البريء. gis ngeen la leen waxoon mooy wóor na ni mbuusum Benyamin bi dara mun cee nag ndaxte moom yorul kanamu sàcc léegi gars yi ne ko Yahuza ni ko visiter ñëpp rek léegi gis nga visiter nañ ñu ngi noonu nag yéen kon seet leen ña ngay seet daa mel ni ci bagage yu Benyamin yi ci lañ nekk nag di wër ñu xool aaya ban la àndal loolu mbokk yi bu ñu jëlee ci film Yusuf gis ngeen Yusuf a ngi noonu di génn di dem pour nag topp leen seen ginnaaw comme que digaloon na soldat yi ñu topp leen aaya ba muy àndal falamma jahhazahum bi jahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma istakhrajaha في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم والله قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فوجزاؤه كذلك نجزي الظالمين kon gis nañu kii ba atte baa ngoog nag léegi kon gis nañu nattukaayu buur ba ca mbuusum Benyamin ma cey allahu akbar اللعنة عليك بنيامين ما أقبح dana yéen yàlla rëbb la yow Benyamin gàcceel nga ñu Benyamin هل حقا أقدمت على السرقة؟ est-ce que dëgg la ni yaa sàcc lii mooy ak fayam ak teranga bi ñu defal yëpp est-ce que gàttañ lu ñu ci teral gi ñu teral lan moo tax nga dugal ñu ci ràpp gi ay waay xaslu nga ñu waay gàcceel nga ñu hey daa mel ni Seydina Yusuf agsi na nag وجدوها في رحله مع بضاعته. ci seen bagage yi lañ ko gis. هذا هو جزاء الإحسان. ndax lii mooy fay ku jëf lu rafet lii lañ la war a fay. نحن نطلب العفو من حضرة عزيز مصر. ñu ngi jéggalu sëñ bi ñu ngi lay jéggalu nga baal ñu. ليس غريبا أن يكون بنيامين قد lii nag du lu raar Benyamin moom du mënta bañ a nekk sàcc له من قبل. ndaxte magam am na magam bu sàccoon. حزام جدنا إسحاق من عمتنا. magam boobu ñuy wax Yusuf dafa sàccoon seen tur suñu maam Ishaq kon Benyamin bu nekk sàcc loolu raarul leen yéen daal yéen a ñaaw lu jëfin lu ñaaw loolu ngeen di tuumaal seen mag jooju yàlla xam na ko léegi jël leen ko ñu dem nga xam na seen sharia te mooy ku ci sàcc rek dañ lay jël place waaja jël leen ko nañ def
xam ne am na ñum natt léegi gis nga jafe-jafe day ñëwaat na wallaay ndeysaan كيف عسانا نرجع إلى أبينا من غير بنيامين؟ léegi nan lañ mën a delloo suñu baay ماذا نفعل؟ lan la ñuy def fi هذه mu nekk مصيبة. musiba bu أحق toll ni ñun أن xamuñu سبب ko mu قبضهم على بنيامين هو أنه قد سرق؟ أما أنت est-ce que فقد li tax ñu jàpp Benyamin mooy sàcc gi sax أخيه. ah xanaa mu boole sàcc ak sàccu magam rek هذه هي المكيدة التي كانت تقلق أبانا. ألم lii daal moo تعلموا أن jaaxaloon suñu baay أباكم pexe قد yi أخذ عليكم ميثاقا baa xam ngeen ni seen baay dafa jëloon seen عاهدتموه kóllëre بالله على أن لا ترجعوا dañoo إلى waatoon ci وبنيامين yàlla ni معكم. duñu ko duñu dellu بأي suñu وجه duñu ànd ak لسنا Benyamin نرجع؟ léegi ban kanam la ñuy delloo suñu baay وهل من جميع الوجوه سيقبل من منا باي. أبونا أصلا أن بنيامين est-ce سارق؟ que suñu baay كل هؤلاء danañu nangul يشهدون نحن ñëpp لسنا fekk nañ ko كاذبين ñun duñu fen كلنا ñëpp gis nañ نعلم sàcc جيدا kenn أن dafa حزام leer إسحاق النبي كانت عمتنا فائقة قد شدته إلى وسط ñun ñëpp يوسف. xam nañ ni seen tur googu ñuy wax إذن suñu bàjjen moo ko takkoon ci ndigal Yusuf waaye du woon ak sàcc أو أحد آخر غيره في رحل أخينا بنيامين. dama yaakaar ni keneen moo ko dugal ci mbuusum Benyamin bi rek وجد في رحل بنيامين. déedéet loolu mënta nekk mooy sàcc bi rek ndax أتجهل ci قضية magaasam lañ ko يوسف؟ fekk نسبت إليه السرقة؟ yaa ngi ni أليس Yusuf من tuumala العالم nañ ko ci يعمد sàcc أبناء te نبي musul woon a إلى sàcc أخيهم فيقتلوه ولا يكتفوا حتى يرموه بالسرقة ميتا ثم لا dem يحدثوا ba أنفسهم بالتوبة؟ هذا هو العار أقسم لكم. loolu mooy ak pertaange dëggantaan ترون في نجاته علينا أن نقصد قصر عزيز مصر ولا نرجع إلا وبنيامين dañoo war a يعدون delluwaat ca pale ba مهما waxtaan ak ذلك. waxtaan ak لن borom pale أرجع bi إلى أرض كنعان إلا بصحبة أخي بنيامين. man duma dellu mukk lu duma ànd ak sama rak Benyamin فلا ندري أنرجع أم نبقى. اصبروا ñun xamul قليلا nañu def wala قد yéen ننجح في إرجاع بنيامين. nee nañ xaar leen ñu rek ñu dem jëli Benyamin kon gis nga yeneen ñi nga xam ne ay mbokk lañ علينا أبناء يعقوب من العناء. vraiment daal ñun njabootu Yaaqub bi sonal nañu lool انطلقنا. léegi ñun buñ lañ xaar tuuti rek buñ ñëwoon ñun ñibbi parce que bu ñu tardeel suñu yoon yu passé noonu lañ defoon nga de yàlla moo tax mu ni fa badaa bi awiyatihim qabla wi'aa'i axiihi thumma istaxrajaha min wi'aa'i axiihi kadhalika kidna li yusuf ma kaana liya'khudha axaahu fi diini al-malik illa an yashaa Allah وهل narfa'u تظن darajatin man بنيامين nashaa في wa fawqa قبضتكم kulli dhi ونحن؟ ilmin alim افعل شيئا أحلف عليك بالله أن تفعل ما ñu ngi lay waatal ci yàlla nga dimbali ñu أبدا. bul gàttal ñu dimbali ñu rek mënuñoo delloo ak noonu شيء أفعله من أجلكم. man mënumaa def dara ngir loolu ci yéen mënu ma leen defal dara loolu daal moom day yem place am ah yàlla nee na gis nga technique bi Yusuf tëral mooy bi ñuy visité dañoo njëkk a visité bagage su ñeneen ñi bàyyi bagage su rakk ji bañ ñu mujj bagage su rakk ji bañ ne duñu ko visité fa ñu fekk ko ناشدتكم ndax di ngeen génne الله أن تفعلوا Benyamin شيئا. إنا لا نستحي أن نرجع. ñun mënuñoo dellu de am nañ kersa ci dellu suñ kanam baay محال أن نرجع قبل أن نلقى عزيز مصر ونحدثه. ñun faaw ñu de mënuñoo dellu lu mujj daje ak kilifa وإما gi أن يسجننا جميعا. لا benn أعدكم bi بشيء mooy na ko bàyyi wala mu jàpp ñun ولكنني ñëpp سأبذل كامل جهدي. nee na ko ah dinaa man su ma dem man ci jàppale leen أعظم danaa ko def بكثير من أن يسامح عليه بشفاعة شفيع. إن nee na عزيز ko nee na مصر ko seen rakk ji li mu def daa rëy nag مخيب ظنوننا. أرجو أن يقتنع عزيز مصر بهذا الأمر. لو amaana bu ñu رأيت waxtaanee moom dana nangu جناب يوزرسيف العظيم كان يستشيط غضبا. ah daa أنتم meroon de انتظروا هنا بينما yéen xaar أنظر leen rek ماذا أفعل. ma سأعود seet man la laa leen mën a إليكم. defal léegi dinaa dellusiwaat waaye kilifa gi nag meroon na moom nga looloo tax yàlla mu ni technique boobu lañ bàyyee Yusuf nag pexe moom lañ ko bàyyee ngir mu am pexe moo xam ni moom lay mën a jële rakkam ji dugal ko ci ngóor gi comme ni mu nekkee buur waaye tamit noonu la ñu maye Yusuf ci xel ma mu fexe ba récupérer rakk ji daal di koy jëlaat yàlla nee na noonu nag la ñuy yëkkatee daraja yi ñenn ñi وادخلوا على ku am الفرق. xam-xam rek am na ku la raw nee na da ngeen di dugal seen jaas yi nag seen arme yi denc leen ko ci ngeen dugg si nag ndànk parce que war a jàkkaarloog buur bi moom yor sa ngànnaay kooku wóorul léegi nag ña ngay dellu pour ñaani njekk nag ndax ñoom nee nañ mënuñoo delloo noonu loxoy neen ndax kóllëre gi ñu fasante woon ak seen baay ak waade ñu waatoon buñ delloo noonu daal du baax ci ñoom
faaw rek ñu delloo Yusuf Benyamin wala ñun ñoom ñëpp ñu wala leen tëj léegi ñu xool ndax loolu dana yombam net moo tax état ku bari pexe la ñu ko yàlla joxe doole noonu la ko joxem xel état lu mu bëgg a def lu bëree bëri yàlla mën na ko cee dimbali taxaw leen nag انتظروا ريثما أرى ماذا أفعل. xaar leen ma seet lu may def هل جئتم بهم؟ ndax andi ngeen gaa yi ñëw nañ لقد قلنا لهم نحن سنسعى سعينا. nee nañ leen daal ñu lañ leen dimbali الدخول عليه. هم amaana waa ji bàyyi la ngeen يقفون خلف الباب. ñu ngi ci buntu bi di xaar di الدخول؟ ndax da nga leen jox ndigal ci ñu dugg هل تراهم شعروا باصطناعنا هذا الأمر؟ est-ce que ba dégguñu ñu يبدو أنهم لم يشكوا بأي شيء. yow sikki sàkkawuñ ci dara rek أخرج بنيامين من هنا. yeneen Benyamin dugal ko fële Benyamin moom xel mi dal na parce que moo xam na nii moom amul benn problème ndaxte magama sàkk pexe yi ñoom ñaar déggoo nañu مروا نفرا فليستعدوا تحسبا، فقد يقدمون على فعل أي شيء إذا ما انقطعت آمالهم. déggalal ñenn ñu jéem a préparé ndaxte bu seen yaakaar tase rek mën nañoo xeex ñoom da nga leen gis noonu xeex dañ cee gaaw parce que bi nekkee xale ba léegi àll lañ xam ak xeex rek ak bëreeg yooyu rek lañ xam bu seen yaakaar naree tas rek mën nañoo def dara kon nañu wut armée bi ñu renforcer sécurité bi طبق قانون الكنعانيين وديانتهم ci tëralinu Kanaan dëkk bi li ñu tëral mooy من أن يصبح عبدا. ku fi sàcc da ngay nekkub jaam loolu mooy suñu tëralinu dëkk كان قولكم أنتم أليس كذلك؟ yéen mi yéen a ko waxoon sax yéen waa Kanaan عدد يلا وخلوا كبير له. من العبيد ay jaam yu bëree bëri تم علينا est-ce que doo ñu jël ñun ñëpp سبيل بنيامين ca nga bàyyi yoonu Benyamin nga bàyyi إذا Benyamin ما ñu اقتصر nga jël بالمذنب فلا جرم أنه سيكرر فعلته. يا أيها ah العزيز، bu ñu xoolul loolu booy moytul ak càcc gi mën naa لا répété يقع waat على احتمال فراقه أبدا. bàyyi daal tàqalikoog Yusuf du ko mën mukk هل أدخلتم السرور آه، على قلب بنيامين. هذا العجوز المنهك؟ ndax doo dugal ci mbégte ci xolu góor googu dimbali ñu وهل جزاء dimbali góor gi الإحسان إلا الإحسان؟ ah ku def lu rafet kay lu rafet lañ la war a fay te man lu rafet laa leen defal seen ñaawteef ngeen ma fay ينبغي على أخيكم أن ينال عقابه. seen rakk ji dañ ko war a duma dañ ko war a يمكنني mbugal فقط أن أمرهم فلا يعذبوه. xanaa li may digal gars yi rek ñu bañ koo dóor rek waaw ñu bañ koo dóor bañ koo kii waaye أخذتم nañ واحدا ko منا مكانه إذن. te ngeen a jël kenn ci ñun place am خذوني أنا ودعوه jël leen سيدي. ma man te ngeen bàyyi ko dimbali leen أفرجوا ma عنه لعله يرجع إلى أبيه bàyyi leen العجوز. ko amaana mu dellu ci góor googu ndax لا xelam dal شك أن عظيما مثلكم لن يرفض أن يجيب لنا هذا ku الطلب ter ku mel اليسير. ku tedd ku mel ni yow ñaan ما googu الذي duñ ko bañal تنتظرونه بالضبط من جناب يوزرسيف؟ lan ngeen yaakaar ni moom la leen di defal فما الفرق بين بنيامين وغيره؟ waaw وما Benyamin ak حاجة keneen kay بالعبد؟ ñooyam rek ñun soxlun ay jaam أعوذ بالله. أنا إنما وجدت متاعي عند بنيامين. maa ngi ñaan yàlla musal ma ci loolu أعاقب li ma غيره؟ bëgg da man daal ki ma fekk ci sama matériel ki ma ko fekk ci moom foofu rek laa mën a jël ظالما. su ma jëlee keneen ki damay tooñ يظهر ندامته وتوبته ليكفر parce عن que ذنبه. tooñkat daa war a réccu ak réccu dafa war a فإن لم feeñal ak يفعل réccoom فعسى أن يتطهر بالعقاب والتنبيه. bu ko deful mën naa su ko defee mën naa mucc ci mbugal nag أخوكم waaye bu ko لم deful يظهر mën na jëbañ ندامته حتى الآن. seen rakk ji ba tey wanewul ni moom dafa réccu عليه أن يجازى. kon moom dañ koy fay fayam هذا أمر سهل يمكن هذا له أن يوم. يتوب. daa war a حقا tuub tuub هو kay yomb na أمر سهل. est ce que tuub yomb na فهل أسكت التوبة دينا يوم. بهذه السهولة؟ est ce que tuub mën naa yombe noonu لكنني أعرف قوما قد أذنبوا man قديما xam naa aw nit ولم woo xam ne def يتوبوا nañ حتى bàkkaar الساعة. ba tey jii may wax ak yéen tuubaguñ am na ñoo xam ne xam naa leen aw nit lañ def nañu bàkkaar waaw bàkkaar bu rëy ca ba tey tuubaguñ ah xam nañ seen bopp wax ji ku ko moom allahu akbar def bàkkaar bu rëy nëbbu dëgg ba bi jaaw tol nii ba tey na nga woo tuub te lañ ci yàlla musal mbokk yi tuub baax na lool gis nga wax na leen dëgg nag dem na ba leen fa يكفينا ما نحن فيه فلا تزيدوا إن ñun amuñu lu ñuy doon nañ dem أعناقكم فلن تخرجوا أحياء.
nee na bu ngeen fi jéemee yëkkati seen armée yi du ngeen génn fii ku fi génn parce que gars yi dañu bëgg a lamb arme surtout Yahuza moom di waaj a lamb arme di waaj a génne jaase mu ni ko seen loxo yi bu yëkkati ko bala mu àgg seen nopp rek ma wàcc leen yéen ñëpp. لقد أعطينا أمانا ميثاقا من الله ألا suñu bàyyi daal dañoo fa ne doon moom kóllëre ci yàlla dañoo waxoon duñu dellu lu dul Benyamin ànd ak ñun nan la ñu bàyyi Benyamin suñ ginnaaw surtout nga xam ni taal nañ suñu xolu bàyyi ci tàqali ko Yuusuf وأن عزيز مصر قد أبقى عليه جزاء له في ذلك الزمان léegi nañ dem ne ko dafa sàcc rek kilifa gi téye ko من ظلم أما الآن ñun li ñu def ci فقدنا tooñ بنيامين moo bari وسنرجع إلى أبينا وليس بنيامين معنا ñu أصبحنا delluwaat نذوق dem عظم السوء ca الذي dëkk ba ارتكبناه yóbbu suñuy بحق loxo أخينا mooy lu ñaaw lañ defoon suñu rakk ju njëkk ji rek moo feeñaat fii rek ñaawteef googu ba tey moo ñu topp rek waaye daa mel lañ doon bëgg amul de ما الخبر لاوي؟ luy xibaar bi yow laawi عن بنيامين؟ bàyyiwuñ Benyamin joxuñu leen ko ألم تخبرونا أن عزيز مصر رجل شريف وذو xanaa du yéen a waxoon ni kilifa Misra kilifa gu baax la ku am jikko la لا أدري lu tax loolu man xaw ma لا أدري تغير كل شيء فجأة lépp lu ñu gisoon ci moom ci mbaax soppeeku na عهدنا به nim ñu meloon daal bi mu ñu doog a dalal ak tey ji bokkul نحن léegi lan ngeen di def yéen ننتظر ñu ngi leen doon xaar ba léegi dañuy dem wala dañuy أنا لن dañuy أذهب xaar معكم من دون بنيامين man mënumaa dem ci yóbbaale ma Benyamin لن أرجع man mënuma إلى loolu كنعان طالما لم يأذن du ma لي dellu أبي. mukk أما أنتم فيمكنكم dem أن leen ترجعوا الآن yéen mën ngeen a dem فقدان بنيامين فكيف عسانا نشرح لأبينا غيابك أنت قولوا الآخر له إن mu ni Benyamin ñàkk gi ñu ko ñàkk rek doyul قولوا له إما أن يرجع لاوي مع أخيه بنيامين أو أن يبقى في طيبة حتى يموت حياء dem leen ngeen ni sama baay Laawi moom day des day yóbbaale Benyamin wala mu des fa dee fa rek Laawi عيالكم dem جائعون leen ومنتظرون اذهبوا اذهبوا dem leen seen mbokk yi ñu ngi xiif di leen xaar كيف عسانا نجدك إن رجعنا إلى مصر أخبرنا. nan lañ lay في fekke bu منزل ñëwee قوافل Misra النخاسين سوف نلقى بعضنا هناك اذهبوا suñ demee ca caravane ya mooy ca njëkk ya nañ daje foofu yéen dem ñibbi leen rek man moom sama ngor moom mooy moomay ñibbi nañ leen dem tey gis nañ la ko yow Zaa waxoon ñàkk Benyamin kay doy na waaye buñ la tegee yow tamit loolu mënta nekk mun ko dem leen ngeen ni sama baay daal Laawi moom nee na du del si mukk lu dul mu andi la Benyamin قلق على أبي nee na man tiit naa ci sama baay de فهو لم يقوى على فراقك أنت وحدك yow فكيف dong الآن mën la woon a بفراق ñàkk كلينا léegi ñun ñaar إذن ñëpp ñan علينا la أن ñuy نفعل suñu baay شيئا ñàkk ليجمع الله شملنا به ثانية ñun ñëpp dañoo war léegi dañoo war a def dara ngir yàlla boole ñu بعد nag أن أخذتني منه أيضا لا jël nga ma ba تقلق tey defaat leneen فسوف يجمع الله شملنا به قريبا yàlla danañu boole njabootu Yaaqub لكني على yëpp incha allah ثقة أن أبانا لن يقوى على احتمال فراقنا كلينا man wóor na ma ni suñu baay du mën a إن muñ شاء tàqale ذلك ko bi mu أبونا tàqale ko فيمكن له أن يجتمع بكلينا ثانية suñu baay loolu su ko neexee dana ñëw ñun ñaar ñëpp danañu gis وكيف ذلك؟ loolu nan lay mën a nekkee أتذكر بالأمس قبل أن نقبض عليك عندما démb ñu lay ذكرتك balaa ñu lay بقضية jàpp جدنا إبراهيم الخليل xanaa waxtaan noonu la mbiru sama قضية maam تضحيته Ibrahim بعمنا إسماعيل waaw ci sacrifice bi mu لولا defoon أن ci جدنا Ismaïl إبراهيم ضحى بابنه إسماعيل ما كان له أن يحظى به فهو قد ضحى بمكانة إسماعيل في قلبه حتى حظي به لكن أبانا نحن لم يضحي بعد بأي من أحبابه suñu baay kenn ci ñun sacrifié ko ca Ibrahim sunu maam daa sacrifié woon kon suñu maam seen baay faaw mu def loolu أولا ينتهي هذا الفراق xanaa tàqali وهذا ko هو bi doyul السبب الذي من أجله كان يحول الله بيني وبين إخباري لأبي عن حال looloo tax nag sama yàlla doxale woon sama إذا diggante يمكن sama baay ñu لنا أن tàqali نأمل ko بالوصال بعد هاجر لا kon شك dañuy أبدا jokkoo عندي après ginnaaw bi waaw waaw بعد dana أن am يفقد أبونا كلا ولديه ginnaaw bi mu سوف ñu يجتمع ñàkkee شمله بنا mbooloo mi ci lay dajaloo njabootam yëpp danañ daje waaye il faut mu ñàkk comme na ma Ibrahim ñàkkoon Ismaïl noonu la ñu suñu baay di ñàkkee dajaloo doo ko war a amaat nag ndeysaan waaye Sayyidatuna Zulaykha mi noonu Asinaat yow am nga cofeel ci man lool الرأفة والمحبة هو يوسف أتظنين أنني nee na ko li tax ñu bëggante Yusuf la فالناس كلهم جميعا قد انصاعوا له وعقلوا أزمة أنفسهم ñoom بعقال مشيئته jokk na ci أنا Yusuf ربيت يوسف منذ man الطفولة maa rey Yusuf bi mu nekkee xale maa ko roy maa ko yar عينت عن كثب قلبه الرؤوف وطبعه الكريم xam naa xolam bu ñeewante ba ak xolam bu yaatu ba
رغم الجفاء الذي كان يقابلني به waaye nag كان يفيض بالحب على خدمه وكان محبا للعبيد ku bëggoon jaam yi la ku ma bëggoon la moom أن يوسف يكن لك المودة في قلبه baa xam nga ni Youssouf bëgg na la ci xolam gis nga ndaw saa ngi koy dalal rek pour mu mën a dalal Youssouf لم يفصح لي عن ذلك loolu nag leerul moom لكني عاينت ذلك في نظرات يوسف man daal gis yi may gis xool yi may xool xam naa ko ci مودته ndax doo jàkkaarloog cofeelam googu لست ndax أدري doo ko accueillir ah wóor ma de لدريت لو أني ما زلت على الحب xaw ma ndax maa ngi ci mbëggeel ga am déet القديمين ndax cofeel ga ma amoon xaw ma ndax mi ngi ci man ba وقد léegi زال ذاك الشوق man cofeel googu yëpp dañ na ci man فلا أدري يوسف هو نبي xaw ma الله nag Youssouf yonent bi yàlla la وعشقه لا يصدران من هوى نفسه bëggeel gi mu bëgg du jóge ci bànneexu bakkanam waaye ndigalul jóge ci دون yàlla إذن خالقه وبارئه moom du def leen lu أن jóge ci yàlla إظهاره لمودتي ndax xam nga ni feeñal إنما mbëggeelam ci هو man أمر من الله loolu ndigalu yàlla la ارتداد بصرك وعودة شبابك كان قد تلقى أمرا بالزواج بك nee na laataa muy ngay mel nii xalaatoon na طاعة أمر نبي denc la الله واجب علينا te topp ndigalu yàlla nag dafa war ci ñun لكني لا أمرا سمعت man daal dégguma dara ci yooyu nga waaye aw ma benn cofeel bu ma am وبت لا أدري ماذا سأفعل إن أفصح لي يوما man xaw ma it ba tey lu may def ci wàllu mbëggeel daal xamatuma ko man daal لا أدري xamatuma إن mbëggeel كنت سأتمكن من الجمع xaw ma ndax dinaa mën a boole بين عشق المعبود وعشق آخر في bëgg قلبي kii bëgg yàlla ak على bëgg كل keneen حال فإن نفحات الرحمة الإلهية لا تهب دوما waaye yërmandeeg yàlla du ëpp lu dul jàmm احذري أن تبتعدي عن هذه النفحة kon زليخة moytul sori yërmande yàlla ndaxte yàlla bu joxe ndigal dañ ko war a def Zuleyxa nee na fi ma toll xamatuma mbëggeel xamatuma nobel te xaw ma ndax est-ce que bëgg nit dinaa ko mën a booleeg bëgg yàlla yàlla maa ngi lay ñaan sa yërmande nga soril ma lépp loo xam ni day waral sa mer cay mbokk ñu bàyyi xel nag du question de Youssouf dafa topp ci Zuleyxa comme ni nit ki toppee déedéet topp ci de moom ndigalu suñu borom rek la war a wéyal ci mu takk ko da ko war a takk soxna ci ndigalu yàlla la waaye nag du Youssouf day topp Zuleyxa ak ngirum nobel wala mbëggeel wala yooyu déedéet ndaxte moom ab yonent la yàlla daf ko seetal ci lépp loo xam ne ak manqué la yonent yëpp noonu leen yàlla melal kon ndigal la lu muy jële ci yàlla pour ndigalalu ko suñ borom jox pour mu war a takk soxna si te loolu ndimbal la ci soxna si loolu nag ci la Asinaat muy aawo Zuleyxa bi di waxtaan ak ci Zuleyxa pour mu jéem a naap xelam ak xolam ngir jéem a dajeeg Youssouf Zuleyxa ni ko nag man nag yëgatuma ak mbëggeel gu may bëgg nit ndaxte jàpp naa ni ki ma bëgg muy yàlla xaw ma ndax sama xol mën naa boole bëgg nit ak bëgg yàlla foofu laa toll kon ñu jàppee ko foofu waaye tamit ñu bañ a jàpp ni Youssouf mooy ñëw ngir bëgg léegi Zuleyxa comme ne Zuleyxa doon doxe ci ginnaawam loolu du déggin woowu waaye ndigalu borom bi rek la ko yàlla digal moom lay def mbokk yi waaye waa Kanaan gis ngeen ñi ngi xaar ba léegi ñi ngi naan waaw ñee moom daa mel ni gisuñu am na ku ci manqué de wasalu gaa yi ñëw nañ wasalu laqad jaa'u ay waay suñu mbokk yi ñëw nañ waay Allahu akbar tay góor gi de moom ndeysaan gis nga marhaban mbokk yi mel na ni dem ga ñu demoon yóbboon Youssouf tànke woon ko wàññeeku waat ñu ñëwuñoo ak si ñu ne dañuy bàyyi ba guddi doog a ñëw ci dëkk bi ndax mënuñoo jàkkaarloog seen baay loolu daanaka moo feeñaat fii nee na yoon wi daa gën a gudd lan la ñuy wax suñu baay suñ demee daa mel yoon woowu la ñu jaaroon tànke woon Youssouf ba ñëw wàññeeku gis ngeen guddi lañ dugg si woon ak seen i jooy yoo xam ni du jooy dëgg waaye tey nag ñëw nañ ñëw goo xam ne ñëw dëgg la ndaxte jël nañu ëkkale ci ñoom waaye la ñu gis rek la ñu wax mooy wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafidin mënuñoo seede lu dul lu ñu gis waaye xamuñu kumpa nag waaye ana sama bàyyi tax Benyamin anamu sa papa ñëwul yow tamit laawi Yahuza
ana Laawi bu leen jaaxle هما بخير ñoom ñaar ñu ngi ci jàmm ñoom ñaar ñëpp Benyamin ak Yahuza yëpp Benyamin ak Laawi ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm cooy ndeysaan مع السلامة. انظري هناك. إلى اللقاء. مع السلامة. mbokk ñu bàyyi xel ci seen jotaayu 42 bi muy ñeent fukk ak ñaar dañoo waxoon 41 waaye 42 la ñu bàyyi ko xel ñeent fukk ak ñaar la moo tax ngeen noppi wax leen لماذا لا تتكلمون lu tax waxu leen ngay lu ñuy waxaat ndax bu njëkk ba ca Yusuf dañoo waxul woon lu dul dëgg أين هو dañoo waxul woon lu dul dëgg لم لا ana تقولون laaj شيئا ماذا حل ببنيامين ما الخطب Benyamin lu ko dal wax leen cay أي مصيبة أنزلتموها بي هذه المرة nee na ban musiba ngeen dalaat wàccewaat sama kaw بنيامين ولاوي ana seen mbokk yi Benyamin ak Laawi لماذا يتوجب علي أن أتهيأ للمصيبة كلما شددتم الرحال lan للسفر moo tax saa yu ngeen ñëwee rek may xaar musiba ci yéen يا أبي bàyyi bul jaaxle لم يقع أي مكروه صدقني lu bon dalu leen عليهما بنيامين ولاوي كلاهما حيان Benyamin سالمان ak Laawi yëpp ñu ngi ci jàmm حدث أمر سيء لن تصدقه mbir mu ñaaw moo xew loo xam ne buñ ko waxee doo ko كما gëm لم نصدقه نحن comme ñun mënuñu ko woon sax gëm li xew daal suñ la ko waxee doo ko gëm ndax ñun bi mu xew mënuñu ko woon a gëm لماذا لا أراهما معكم la moo tax gisuma leen ñoom ñaar wax leen li xew لأن بنيامين أصبح عبدا لدى عزيز مصر Benyamin léegi nekk na jaam ca قد dëkk ba سرق فما كان من عزيز dafa sàcc مصر إلا أن أبقاه عنده هناك بين عبيده dafa sàcc buur ba daal di koy jël nag توسلتم كي أرسله معكم أما dama وقد ko yónni اتهم woon بالسرقة فقد صار ابني dama ko yónni woon ci jàmm ak salaam ngeen koy tuumaal لكم من أنجاس ay waaye tuskare ñeel na leen يقذفون أخاهم بالسرقة اهدأ يا أبتي ñi ngi tuumaal seen rakk ci sàcc ما bàyyi ñun عليك dëgg la ñu إلا أن wax تسأل القافلة التي أقبلنا معها لقد su la neexee laajal caravane yi ñu àndaloon mooy فبنيامين njëg yi ليس سارقا هذه Benyamin du شهادة sàcc زور في حق بنيامين loolu da ngeen koy tuumaal rek رأينا ذلك بأم العين ما nee na ko ñun moom ñoo ko gis buñ ko gisul woon ñun duñ ko gëm ñun ñii di seeni mbokk waaye nag looloo am nag wax dëgg هذا صحيح waaw looloo wér de gis nga chef de village bi ci la àndoon nee na ñun ñii duñ bokkuñu ci say doom waaye sàcc gi moom ñëpp a ko gis moom loolu rek xanaa moo xaw a wàcce góor gi day nee na déet waay déedéet معذورون إن جهلتموه أما إخوته فيعرفون nee na yéen dinaa leen baal bu ngeen ndax xamu leen ko waaye mbokk mi xam nañ ko xam nañ du sàcc kooku mënta nekk sàcc وكيف خلفتموه وراءكم lan ngeen def Laawi أن يعود إلى هنا قال إنه Laawi nee na moom nee na du jël si mukk lu dul Benyamin mu ànd ak moom من البقاء في مصر nee na moom des rek la fa man أذهانكم المريضة nee na ko seen xel yu feebar yi أنفسكم أن تقولوا مثل هذا القول waxi caaxaan yi rek ngeen di wax به أخاكم بنيامين يجافي saa yu ngeen xamoon naa ne di ngeen sànq seen rakk ji mu ni dëgg gi yàlla xam na ولكن ko في الظاهر ومما waaye li feeñ daal li feeñ daal mooy عزيز مصر قد تم mooy ndabal li buur bi doon natte moom ñi ngi ko fekk ci saaku Benyamin معكم لكي تكتالوا الحنطة أعطيتموني nee na dama leen ko ba àndaloo ngi pour ngeen wuti ak dund هل هكذا يكون الوفاء بالميثاق ndax lii mooy إلى من fas ألوذ kóllëre منكم يا أبنائي ay waay yéen samay doom toujours yéen a ngi indi loo xam ne day tax ma gën leen a sori وحسرتها على ولدي بنيامين ولاوي ay waay ñàkk naa sama ñaari doom yi Benyamin ak Yusuf كيف لكم أن تخلفوا أباكم الشيخ وحيدا lan moo tax toujours ngeen di teg seen bàyyi natt yu rëy yi أن أصبر على ألم فراقكم وبعدكم yéen kay dama war a muñ ci tàqaliko yéen ba faaw rek كلما عاينت غيبتكم saa yu ma jàkkaarloo yéen rek ngeen indil ma musiba di naqaral sama xol من بدل الدموع
mu ni damaa war a jooy ay deret sax bañ a jooy te ay rangoñ damaa war a yuuxu ba dee rek ay waay samay soppee jënd ngeen lii bëggeel ak cofeel ci sama xol dara de sutu naqar rek ngeen duy sama xol yi ba mu fees dana ko bàyyi njàqare gi yëpp jooy yi ngay bàyyi nag ya bàyyi bàyyi di nga def ci fàttali ko Yusuf ba nga mujj dee rek alku ñu ngi lay waatal ci yàlla ndax doo bàyyi jooy day ndeysaan mbokk yi jaalooti na de xam nga ni day njaboot guy def nii seen wayjur toujours rek su góor gu mel nii yaakaar naa de boo dee am jàmm day baat na tukki dootoo am jàmm loolu nag moo ci feeñ génne ci turu Yahuza woowu ci la yahud yi génne yàlla nee na yahud yi ñoo gën a bon ci kaw suuf ba àddunay tukki yéen nag moo leen topp ay waay sama dund amatul neex da ngeen maa waroon a bàyyi ma dëkk ca baytul ahzan rek ndax sama cofeel حتى أضيف إليه ألم غياب أخويك بنيامين ولاوي laawi day ñàkk naa Benyamin say mbokk sànni nañu safara ci sama dënn bi sama bis yu weex yi ma dese woon def nañ ko bis yu lëndëm kër yi ay yow mi tedd ci baayam mu Yusuf est-ce que ndax da ngay def ànd ak ñii ci lakk gi ñu lakk sama xol rek ndax da ngay jël suuf di ko këpp ci sama kaw ma mel ni ku nekk ci biir bàmmeel rek mi ngi jokkoo ak Yusuf direct nag la ñuy wax at-tarbiya min waraa il-hijaab wax woo xam ni yaa ngi wax ka nekk fu sori amaana nag da ngeen jokkoo nee na ñetti fan ak nii ñetti at ak nii sama papa lalu rek nangut a génn. ألم تقولوا من قبل إن عزيز مصر عطوف وسخي النفس؟ xanaa yéen a waxoon ni borom kilifa Misra gi dafa baax dafa la bi nee na ko loolu lépp a ngi doon dox ci jàmm waaye ba ñuy ñibbi nag ci la Benyamin sàcc ga daal di feeñ mu ni Benyamin du sàcc ñëpp xam nañ du sàcc wax leen leneen man xaw ma lu xew wax dëgg xaw ma li xew kay gis nga demaan nañ lu toll na. أمي هل صحيح ما يقوله أعمامي أن أبي قد سرق؟ est-ce que sama baay tax yi la ñuy wax nii. أبوك ليس للصدق. kii dafa sàcc est-ce que dëgg la. لا أدري ما البلاء الذي أنزلوه به حتى أرادوا أن يخفوا جريمتهم باتهامه بالسرقة. ñoom ñoo def li ñuy def ba pare tuumaal seen baay. نعم لكن الجميع قد رأى الصواع الذي أخرجوه من رحلة. waaye ñëpp dañoo gis nag nattugaay buur ba. ñoom ñëpp a juum su ko gisee ñoom ñëpp a juum. إلا صواعا ذهبيا. فما أدرانا أنهم لم يدسوه في رحله. est-ce que ñoom denc nu ko sax ci biir saako bi waaw looloo tax kay bu ko ñëpp gisee kay sa baay mënta du wor sa baay Benyamin du wor du sàcc amaana ñoom ñoo ko ci dugal rek. أنا أرجو ألا يكون مكروه ما قد حل بأبي. man daal li wàcc sama baay daal yàlla bu mu nekk lu bon. أسكت عن هذا الأمر. man kon man dootuma nopp foo ma leer. جميع أهل كنعان يثقون ببنيامين. ñëpp xam nañ Benyamin wóolu nañ. waaw bu dul sàcc kay léegi lan moo tax nattukaay bi nekkul ci saako ñeneen ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yoon moom magam Yusuf ay sàcc lañ. dañoo sàcc seen baay ci suñu baay dañ koo sàcc ñoom ñun dund nañ ay at mënuñoo jot ci suñu baay ndax ñoom ñaar ñoo ko sàcc maanaam suñu xolu baay lañ sàcc ñoo sàccoon tamit seen turu suñu maam ñoo sàccaat it nattukaayu buur bi ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ. baay est-ce que Benyamin suñu baay Benyamin est-ce que sàcc la dañu wax dëgg nag. kay kay ba tey mbir mi kenn mënu koo dëggal. ماذا تريدين؟ لقد جئتك بالطعام يا أبتي. لا lekk laa lay indil ارجعي. soxlawuma lekk. لن أبرح هذا المكان حتى تفتح الباب. du ma fi jógee lu dul nga ubbi bunt bi. xiifuma demal. أرجوك يا أبتي. أرجوك. baay yaakaar nañ la dimbali ñu waay baay ubbil ñu bunt bi.
cay ndeysaan ah këpp na lekk gare bàyyi ji gumba na bàyyi lu nekk sa bët yi lu xew bàyyi loo def sa bopp sama bàyyi bëti bàyyee weex na gumba na bàyyi jaare na fa gumba ah musi kon nattoom yokku na jafe-jafey bàyyi yokku na bàyyi jaare na fa nag gumba ginnaaw natt bi ñu ko tegaat ñëwal kaay toog nii ah mbokk yi gis nga beneen a ngoog yàlla ñaala musal ci lii xale yi nañu moytu ñun ñëpp merloo suñuy waajur ndaxte mën naa alak am réew waxuma la ak jëmm lan moo tax bàyyi ngay teg jafe-jafe yi sa bopp allahu akbar lu xew صراخ من كان هذا قولي لنا Youssouf jay ndeysaan allahu akbar góor gi mën na di mbokk yi مولاي يوسف ay sama doom Youssouf da ngaa jël ci yow خطب أبي ما الذي جلبته على نفسك bàyyi loo def sa bopp كم سألناك الكف عن البكاء لقد بكيت لسنوات فأذيتنا وأذيت نفسك على السواء bàyyi jooy nga ay at lor nga ñu lor nga sa bopp إلا ما كففت لقد أغناني الله عن الحاجة إلى عطفكم دعوني بمفردي yàlla daf maa dimbali ma mën a i'tikaaf kon yéen dem leen bàyyi ma rek إنما أردنا loolu rek laa leen di ñaan يا أبي bàyyi ñu la war a dimbali إليك إلا غادر المكان dem leen jóge leen dem leen اخرجوا وخلوني مع نفسي leen te dem bàyyi ma دموعكم وبكاءكم seen jooy yi ngeen di jooy gëwuma ko اسمعني أرجوك demalal bàyyi déglu ñu rek bàyyi déglu ñu ñu wax la dimbali ñu bàyyi dem leen dimbali ma rek dem leen rek ndeysaan allahu akbar alañ ci yàlla musal la hawla wala quwwata illa billah cay ndeysaan ah mbokk yi xam ngeen ni lii histoire réelle la ay waay woo naa sama pertaange ci sama doom Youssouf ak sama doom Benyamin ak sama doom ñi ñuy wax Laawi mbokk yi ñett ñoo ñoo gënoon a jege nee na ko bàyyi de gumba na léegi ba di weex na tàll léegi gisatul dara ما عاد يبصر أبدا sa bàyyi dootul gisat باستمرار منذ وصولنا يوم أمس لم démb ba léegi mi ngi jooy nee na maa ngi leen di jooy jooy yu daanuwaat ci seen kaw yéen samay doom yéen mënatuma leen a dékku def leen dara dina alku ci jooy de def leen dara bokk allahu akbar tey عبثا نكلمه لكن ما الحيلة nee na bu ko waxee tamit wax juñ mënti wax tamit góor gi mënu ko gëm ñun léegi suñuy wax daanaka mook sotti ndox ci suufa yam rek dégg nga ko la góor gay wax ay waay adduna bi dootuma fi neex la ba kera adduna bi bàyyil jooy ubbil ñu ca nga bàyyi jooy njàqare yaa ngi koy sotti ci waa Kanaan yëpp jooy kañ lay jeex tijjil ma bunt bi bàyyi koo koy taaw bi nag mooy Yahuza ماذا تريدون مني lan ngeen bëgg أبتاه bàyyi booy يا نبي الله عيناك يهوذا ربين xool leen bëtu bàyyi ni mu mel léegi سلبتموني بنيامين تستكثرون علي أن أبكي فراقهما nee na ko sotti أحبس الدمع على toujours bis mu ma jàkkaarloog yéen rek di am yaakaar ci yéen rek ngeen gën maa tegaat ay natt بلدة كنعان كي man أكون de doyal بعيدا naa عنكم ci dëkk bi ci Kanaan damaa war a dem génn أذرف الدمع على يوسف في damaa war a dem ci beneen dëkk sax والآن ndax أضفتم samay إلى آل rangooñ يوسف perte ألم Youssouf بنيامين ولاوي ah وبعد ذلك jafe-jafe yi تطالبونني naqaru bi ngeen ma teg ci Youssouf Benyamin ak Laawi تريدونني ألا أنتحب وأندب أحبائي leen da ngeen a bëgg daal toujours du ma mos a am bànneex mukk خلوا لي بمفردي dem leen rek bàyyi ma rek bàyyi leen ma rek allahu akbar lii ko waral yëpp mooy ñàkk tuub rek ak ñàkk wax dëgg lan ngeen bëgg lan moo tax mu leen ko bàyyi yéen bàyyi leen sama papa lu ko dal yéen a ko teg أود ma ألا ngay tëj أسمع volontaire yi أصواتكم bëggutuma dégg seen i baat أريد أن أختلي بولد يوسف damaa war a wéet ak sama doom ji Youssouf cey allahu akbar ah mbokk yàlla musal ci merloo kilifa
mbokk yi ñu bàyyi xel lii nag جزاؤه إلى آخر عمرنا. Youssouf waxoon na leen ko bañ koy sànni ci teen ba nee na leen li ngeen ma def nii day dootul jeex dana leen topp ba ci seeni setaat. أراك على الدوام ماثلا أمام ناظري بطلعتك الربانية بوجهك Youssouf xanaa dooma may ma jàkkaarloog sa jëmm ji nga xam ni البهية taarub suñ borom bi moo cay feeñ. لا حاجة بي إلى عين البصر لكي أراك soxlawu ma ay bët pour gis la waaye toujours yaa ngi nekk sama xol rek du ma la mus a fàtte mënu ma laa fàtte yi la ñu defoon ci suñ mbokk ma Youssouf day moo ñu topp ba léegi suñu bàyyi gis ngeen fi mu àgg. أو سوء لقيناه فهو يليق بنا. لقد كنا على وشك أن نسقط يوسف، لكن إبقاء عزيز مصر على بنيامين كالجراح المندملة. أنا أشكر عزيز مصر على ذلك. sànq gi ñu sànkoon Youssouf waaye nag bi ci doon lekk mooy Benyamin mi nga xam ni kilifa ga téye na ko loolu tamit beneen naqar la. عندما أجمعنا أمرنا على القضاء على أخينا يوسف. ba ñu tëralee suñu plan pour sànq Youssouf سنتوب بعد أن نرتكب هذه ñun yaakaaroon nañ sax danañ tuub ginnaaw bi parce que loolu la ñu waxoon dañu woon nañ ko def après ñu tuub. الله قد سلبنا التوفيق. gis nga de yàlla dindi na ak dëppaleem ci ñun rocc na ko. يقرب 40 سنة. ñeent fukki at ak nii mënuñoo tuub te tuub bi lu yomboon la ci ñun. ñeent fukki at seytaane tëj suñu xel yi rek. أعترف أنني أنا المخطئ. man Yahuza jàpp naan lépp maa ko def. كنت أظن أن التوبة أمر سهل للغاية. yaakaaroon naa ni tuub yomb na waaye nag tuub yombul de allahu akbar. cey mbokk yi loolu la leen Youssouf waxoon léegi waaye ñu xool malaaka bi ñëw na nag pour fas yéene waxtaan ak ki nga xam ni mooy bàyyi ji nag ngir dalal ko yàlla na jàmm wàcc Yaaqub gis ngeen yéen a ngi koy doog a gis ak moom nag. ndax yërëm nañ ko léegi yërmande yàlla mi ngi doog a wàcc ci kawam depuis ñeent fukki at yàlla doog a war a fas yéene yërëm yonent bi nag mu yonent yàlla Yaaqub ngir dalal xelam nag pour yaqin ji war a ñëw ci moom. malaakul wahyi. xanaa malaaka bi indi wax yu nga. rasuulu samaa. yow yaay ndaw li jóge asamaan ñu ngi lay teeru di la tatagal. hal tara ma alladi uqaasihi fi gaybati ndax gis nga li may jànkoonteel ci ay jafe-jafe ak ay coono ci tàqaliko baa xam nga ni sonn naa amatuma pexe. alladi xalaqa Yuusuf wa rabbaahu sagiiran ya Yaaqub. kan moo bind Youssouf bind yar ko ba muy nekk xale. allahu taala. yàlla moo def loolu kay. kam waladan laka gayra Yuusuf. ñaata doom nga am ku dul Youssouf. am naa fukk ak benn. أفهذا عهدنا بك من الجزع بفراق ولد ولك سواه 11 خلفا يا yow am nga fukki doom ak benn kon nan ngay tàqalikoo benn di jooy. منهم يعوض علي فراق يوسف. nee na kenn mënu maa remplacer place kooku. وحده amul morom لا مثيل له. yàlla mi nga xam ne amul morom yàlla mën na loolu. كنت أنظر في وجهه فيتراءى لي جمال الله. dama daan xool sama kanamu doom ji mu jox ma taarub yàlla ba. لقد فرطت في مرآة الله تعالى. léegi ba mu tàqalikoog moom laa gëj a jàkkaarloog sama borom ca xam ba. مظهر لتجلي الله loolu yëpp day wane tàddaange ak yàlla ak tawfiq ak suñu borom. انظر من حولك يا يعقوب. xoolali la wër lépp. المخلوقات والكائنات كلها ليست ولي الله. nee na du mbindeef yëpp nag ay nitu yàlla lañ. Youssouf nitu yàlla la. قطعت مرآة تجلي الله وفرطت. damay xool ci jëmmam ji taarub suñu borom bi. ومن أين علمت أن ليوسف ولاية عليك؟ kon kan moo la wax ni Youssouf am na wilaaya am na xaritoog yàlla. قد رآني أسجد بين يديه. damaa gis may sujjóot ci kanamam Youssouf dafa géntu loolu ca boobu xale la. yàlla ku fiir la. إلا قلب واحد. benn xol rek nga am. القلب الواحد لحبيبين. benn xol mënta am ñaari soppe. allahu akbar. hey mi ngi defar góor gi de. tet. allahu akbar. dégg na kàddu de. أسرفت في البكاء على ولد يوسف. nee na bu dee damaa ëppal ci jooy yi ma jooy sama doom ca jooy ma ko yàlla kon dama yàlla jéggal. تجاوز عن ذنبي. dama yàlla baal bàkkaar boobu ma def ndaxte yonent loolu bàkkaar la ci moom. maa ngi tuub di dellu ci yàlla. فأنا أرى أن ولد يوسف ولي الله. damaa gis ni Youssouf wàllu nitu yàlla la rek waaye bokkaale ma ko yàlla nag de. Yaaqub. هل تعلم متى أعاد الله تعالى إسماعيل إلى جدك؟ xam nga Ismaël kañ la ko baayam delloowaat kañ la ko yàlla delloowaat ci doom ja baayam Ibrahim. nee na ko waroon naa nekk xar mu ñu rendi mu remplacé ko. إبراهيم بأن يضحي بابنه إسماعيل في سبيل Ibrahim ba mu demee ba nangoo rey doom ji ci la ko yàlla doog a delloo doom ji. إسماعيل إليه. ci la nag dellu si gi doog a am nag waaye nangu ga ba mu amul
yàlla yóbbu woon na Ismaïl daanaka rayoon na ko nee na ko li nga wax dëgg la de ba Ibrahim nangoo ñàkk doomam nangoo koo rendi ci la ko yàlla delloo doom ci nee na ko li nga wax dëgg la de ولعل الحبيب cey قد أبطأ في وصالي وحرمني لقياه لهذا السبب amaana soppee boom dana juum ci dajeek soppeem man maa juum rek وخجلته ay waay war naa sama jàqare waay ay waay juum naa waay لكنني أقسم بالله الذي لا إله إلا هو maa ngi waat ci yàlla قد جدت بهما معا damaa tabe woon ci ñoom ñaar ñëpp واحد الأحد هو المستخلف والساكن بين أضلاع yàlla mooy wuutal mooy dalal doomu aadama kon dellu naa ci yàlla lu yomb rek lu jafe lu nekk rek lu yomb ci tegu تكون هذه نهاية الشقاء وبداية السعادة amaana tey jii nag ngay génn ci texee di dugg ci texe nag commencé am mbégte الهجر والفراق amaana tey jii ngay tàqalikoog gàddaay goo gàddaayoon sa doom tàqalikoog moom gisee sa doom وكيف لي أن أعرف ذلك nan laa mën a xamee loolu واستعلم حال يوسف وتحرى أخبار مصر dama lay jox xibaari Youssouf ak waa Misra lépp Youssouf léegi ñoom mooy yaakaari waa réew ma nag waa Misra léegi mooy kilifa gën nag yow ndaw li jóge ci asamaan ملاك الوحي yow yaa yor wax yu bi أين أنت ana nga dem na allahu akbar mbokk yi lu yéeme ngi noonu kon nit dina nekk ci ay njàqare lu yàgg yàlla di ko seetaan rek waaye yàlla daal di ñëw góor gi bi nga xamee ni dem na ba ñàkk doomam ju mujj ji nag lépp aju ci jooy ñeent fukki at ci la ko yàlla doog a yebal malaaka nag mu doog a ñëw dalal xelam fi mu nekk nii yaakaar naa jooyam doon jooy nee na ko it ñaata doom nga mun ko fukk ak benn mun ko kan moo tax ndax da ngaa ñàkk ñëpp mun ko kenn laa ci ñàkk waaye sama xol demoon na mun ko léegi nag yàlla mënut a bokk man mu ne ko ñaari soppi mënoo leen a sopp mënoo sopp yàlla ak sopp keneen gis nga moom la góor gi wax nee na tey ji dootuma jàmmat sama njàqare لن ألتمس كشف الكرب ah xaw ma fu may làmbatoo ba dindi njàqare gi lu dul ma dellu ci yow yàlla léegi yàlla xam naa ne Youssouf mi ngi say loxo من دونك يا إلهي jël naa yow jël naa sa jëmm ji remplacé ko fi ma def dugal Youssouf sama xol góomuñu woon dara mën naa gét mën na maa tàqaleeg Youssouf kon yàlla maa ngi lay jéggalu kon maa ngi sàkku ndimbal ci yow yàlla كان يوسف مرآة جمالك أنت Youssouf moo nekkoon seetub sabtaar gi وأنا كنت أنظر في المرآة man ci Youssouf laa doon xool pour ko gis sabtaar yow yàlla ما أزهد المرأة المحبة بالمرآة عينها nit ki nga xam ni bëgg na seetu ba muy xool di ca xoolub taaram kenn gënu kaa bëgg loolu waaye puus naa seetu ba mu puus na le ma war a jàkkaarloog sa jëmm ji ngir xool sab taar حب ولدي يوسف وسيلتي لكي أعي حقيقة العشق bëgg gi ma bëgg Youssouf jàpp naa ni dana nekk sama wasila pour ma àgg ci yow cofeel daal di mat sëkk sama diggante ak yow ndax yow yaay xaqiqa lépp yaay dëgg lépp lu ci am rek dëggantaan mbir ma yaay yàlla yaay moom قنطرة للوصول إلى ساحة قدسك Youssouf demoon na ba àgg ci sa ëtt bu sell ba foofu la tolloon ci man moo tax ma jàpp ni nituk yàlla la ci moom rek laa mën a jaar moo tax yàlla maa ngi lay jéggalu mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda